Ngaka Blender. This is your boy New King aka Ngaka Blender. yaa ngi déglu rap Djolof Showtime ak DJ Belifa bu show mbari kalana. Salaamaaleykum nuyu naa leen man la Bril Fight Fo maa ngi déglu actuellement rap style Djolof ak DJ Belifa nanga ko def sa biir xel DJ yëpp mooy seen xalifa moo lay jox saan yu dàkk yu wiis xalifa boo toogee ba amatoo loo déglu bàyyi lépp xoolifa I'm out ya Fifteen my niggas, yaa ngi déglu hip hop style Djolof ak DJ Belifa resté scotché with alien sick. Yo, what's up? Brackers up, what up? This your boy Nidov Killer from Guns Out, LGD1 Squad for real. Shout out my man DJ Belifa, man Yakote. This your boy KK for real. Yeah, represent the rap Djolof Showtime with my man Belifa. Yeah, I'm gonna know. This your boy Nidov Killer, represent D1 Squad, Guns Out record. Y'all better know this. Rap Djolof Showtime all out avec my man DJ Belifa. Brackers up, what up? xam nga ne hip hop moo gën ci xeetu do re mi fa ñoo ngi fii rap style Djolof ak ma man DJ Belifa. Simon in the house, Biz Big Lane in the house, Djolof for life 99 in the house. Belifa jox leen ko Belifa jox leen li ñu bëgg. Corazón, súmale anyway. Rap Djolof Showtime, like the blue and DJ Belifa. Yeah. Killer, I'm the Bambia. Les parfums blancs. De l'enjukkal Belifa, qui est là avec nous, Belifa, fu la gisee du ñu jaaxle yaa ngeek ñun Belifa, Nouadhibou yow la ñuy bége, Tafrax Zena yow la ñuy bége, ba Nouakchott yow la ñuy bége, yaay ndaanaan Belifa. Tu nous as prouvé tout l'amour que tu as pour nous. Musuma xam ne sa tur yàgg na fi ay ndaan Belifa xam nga ni liggéeyu ndey ami doom Belifa xam nga ni liggéeyu ndey ami doom sa yaay ñaan Belifa wanyange nyanalen sendom Belifa wadagana nyanalen sendom Belifa warishatol nyanalen sendom Belifa wachaba nyanlen sendom Belifa. You take le DJ Belifa, ci émission rap style Djolof. You take le DJ Belifa, émission rap style Djolof. You take le DJ Belifa, émission rap style Djolof. Belifa. DJ Belifa, l'homme de tous les temps. DJ Belifa. C'est tard, gisaguma ku mel ni yow. Sa jëmm jéema yee man gisuma keneen pourtant man gis naa façon bu ne pourtant man gis naa ci yow laa doon ñaan Yàlla ñaan yi mujjee antu yow laa gis weer baa ngi kuy ndeyam ak baayam seedoo seed
say morom jug leen tey la tey ko ko xam na nga jaayo yaa jara sargal yaa jara taacu jaayul tey sa bis la woon man maa la taamu say diw morom say nawle su la neexee ba bëggal dafa diis dafa bëri doole yaay sama àjjana yaay sama àjjana yaa ma leen gënal ñëw mi yaay sama àjjana jomba joari sama seet baa ngi jomba joari sama seet baa ngi bis bi laa doon xaar tey dafa mel ni moo ngi exil sama ndaanaan naa la sigil ci say ñëw fi ñu jaar lim la tooñ li nga may baal lim la jaral ak fi mu la tollee sama ndaanaan dama lekk na loon na ma leen góor soona wax imaam teew na ñëw la yëpp teew yow rek nga ñuy wax njëge maar bis jaar yi ma dugg jeex Dunia FM may comme jàll sama mis ba DJ Belifa l'homme de tous les temps la waaye fees na ak jom Rap Djolof Showtime la dooni ndaanaan sama mis ba bëggal dafa diis dafa bëri doole yaay sama àjjana yaay sama àjjana yaa ma leen gënal yow mi yaay sama àjjana jomba joari sama seet jomba joari sama seet me and you for life me and you for life xamane si sa muy taw la muy naaj ma Ok les gars, bienvenue à tous et à tous dans votre émission Rap Djolof Showtime. Control the boy, made all the time, DJ Belifa, ladies and gentlemen, and good evening. I'm very happy for everybody listening the best modulation of Avec Radio Dunia. Welcome to the best. Yéen ko taamu Rap Djolof Showtime, Control the boy, made all the time, DJ Belifa. Voilà bien sûr, bonsoir à tous et à tous. Bienvenue dans votre émission Rap Djolof Showtime. Control the boy, DJ Belifa. Des contents aussi, gars, scotché partout, hein? Gars, connectés, des bails, la voix des cœurs, Dunia FM, Richard Toll, bienvenue. Merci à tous les fans de Rap Djolof Showtime, aussi les fans de DJ Belifa, Wall Event, 100% Belifa, Rap Djolof Showtime Team, Richard Toll, notre priorité. Mes amis de Daganau, les 11 collectivités locales, département de Daganau, bienvenue. On va déguiser avec ce bon tube de Amadeus featuring NVG intitulé Yola Yow Rek La. yaa ngi déglu hip hop style Djolof ak DJ Belifa ak DJ Belifa. Ok, content ci gars scotché partout en Ouattagano. What's up, Brack? Merci à Kombis Fadiga. Merci à Babacar Mbaye Kermbaya. Malik Gaye Mbagamba. La belle Ndeye Samba. Tchabar Yuma Awa Magasek Ndeye Sorna. Merci à Maïsa Oulaya. Du côté de Djidjeria, merci à Aïsata. Content aussi Fatou Kermbay aussi. Ndatagi Dakar, Asuba. Content carrément mes amis de Rosso Sénégal. Merci à Oumou du côté de Rosso Sénégal, Maison Culture Urbaine, les grands Bambatal, Mustapha Tal, Ndiaksar Endez, Nulma Eben, Edmina Chéri, du côté de Rosso Sénégal, notre maman Tchouch, Bamongi Tidjamba. Wakasek Sidi Kasek Nord, Wambundum, mes amis de Jawar, Waron,
gars yi connecté actuellement fecc Ross Béthio à part waa Colonel merci à mes amis de France kontaan ci Wamban waa Jagli ndeysaan ak a bari doole en tout cas ma wax leen rek ngeen comprendre track bi xew na VGN Amadeus fierté la voilà bien sûr ak featuring bi fierté la ci biir waalo yëpp moo tax tout le temps yéen a ngi dégg ma koy teg loo gis rek parfois sax nga dégg nit ki ni diw day xewal mais y a des choses yi nga xam ne bu fekkee da ngay comprendre lan mooy musique di nga xam ne aussi du xewal mais da ngay xool featuring bi fu moment buñ ko defee ak ñi ko def ñan la ak ñi ko def aussi ki mooy le grand Massamba Amadeus from Jacksaw ay content ci waa campement fief de KF le grand waa Crazy Boy ñoom Duka jaayo sànq gis naa défaut ka Crazy Gero merci à le grand Papizo du côté de Gamon Merci à Pam Martar du côté de Ndiao, président commission culturelle. RT Music, Janta Sow, il est déjà actuellement du côté de Roumont. Papis Mboch, Nuit Mala Sainte Maria. Samantana amale kanalon namalen korsono imam tewno ñole yep tewe rek ngani wa jege mar bis yari ma dubje la frappel mi ngi xuma merci à Ombre Pops le roi du côté de Chabar Voilà bien sûr c'est VGN Amadeus featuring bu nice le bu top bi nga xam ne actuellement it la boo demee YouTube mi ngi def ay vues yu bëri ay millions vues moom la track bi def featuring bu nice la ñu seeti beneen joint bu tudd Last Melo mu def featuring moom ak Ron BMC from Rifo Kang bi mooy Salinger content les fonds de Last Melo du côté de Rumasaita elles sont bi day tàng nag gars yi toog ci buntu gaal yi sont bi di kii fi rap Djolof Showtime les gars buñ leen may lu ñu wax suñu defee la ñu bëgg a gis DJ Belifa l'homme de tous les temps DJ Belifa l'homme de tous les temps xam nga actuellement ak réew mi nu mu demee jamono ji foog benn instant ñu féexal xol yi tuuti quoi away ak lu mënti xew Sénégal ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko bokk ñun la ko yàlla jagleel les gars guddi gi yàgg na lool bëccëg gi waxi noppi fanaane wolo ba son nee naa la bataay ndax yaay sama lingeer sama wul ay ni kaay yaay sama lingeer oh yaay sama lingeer sama wul ay ni kaay yaay sama lingeer
man ci sa waaw lay dox boo nangoo def la sama yitte loo yanu atana ko nangu naa la bon même su may bërëngoo ndax man mi gëm naa ni atana la avenir nga moo tax ma taamul la ñeme ma biddanti ndax say soxla lu ma liggéey weeru de ñëw jox la soo ma noobul lor ma ci biir néeg bi may njëga mbay ndax guddi gi yëpp damay way ba fa jaar yaa xam ay ci kanam tuuti mag yéen ci 77 lay doon 354 29 55 Dunia FM waxi noppi fanaane wolo ba son wuyu ma ne ma hello ndax yaay sama lingeer sama wurul ay ni kaay yaay sama lingeer oh yaay sama lingeer sama wurul ay ni kaay yaay sama lingeer yeah man way naa la. Ok les gars, voilà bien sûr sama lingeer la ak Las Melo mu def ko featuring ak Ron BMC en Paparo. Ça c'est Dope Killer. Only Love. Depuis tu m'as quitté, mon cœur s'arrêtait de bas comme un horloge. Arrête mon bébé, ne pense pas tout ça sur moi. N'oublie pas que le projet que j'avais pour toi bébé, ce quoi je dois faire pour n'avoir de son cœur une place. Léegi danga dem man de xamutum la léegi danga dem man de gisutum la bu dee dem la tooñ yow I'm sorry jege ma te baal ma jarabi yo léegi danga dem man de xamutum la léegi danga dem man de gisutum la bu dee dem la tooñ yow I'm sorry jege ma te baal ma jarabi yo jarabi yo jarabi yo jarabi yo jarabi yo. N'oublie pas, tu es la maîtresse de mon cœur. Only love my señorita. Only love my señorita. Only love my señorita. Dañu bëggante bu ñigune. Dañu bëggante bu ñigune. Dunia FM. DJ Belifa l'homme de tous les temps. Yaay sama seetu sum la gisee dama gis sama bopp. Yéeg sama bopp, sentir sama bopp. Yaay sama seetu sum la gisee dama gis sama bopp yéeg sama bopp sentir sama bopp léegi danga dem man de xamutum la léegi danga dem man de gisutum la bu dee dem la tooñ yow I'm sorry jege ma te baal ma jarabi yo léegi danga dem man de xamutum la léegi danga dem man de gisutum la bu dee dem la tooñ yow I'm sorry jege ma te baal ma jarabi yo mbëggeel ni mu neexe mbëggeel ni mu neexe mbëggeel ni mu neexe mbëggeel bu doon lumière jant bi lay jëli mbëggeel bu doon lumière. Merci à Oumulba, Aïssata, Yaka Saba, Abi Gangi, Toulay Gangi, Abse Gangi. Merci à Binta. I'm sorry, jege ma te baal ma jarabi yo. Léegi danga dem man de xamutum la, léegi danga dem man de gisutum la. Bu dee dem la tooñ yow I'm sorry, jege ma te baal ma jarabi yo. Jarabi yo, jarabi yo. Only Love, merci à Dope Killer. sama mbëggeel ci yow bu doon ndox sax géej du ma doy xàmme naa la. Dunia FM. kanam bi may wéetali man mi naa la. ku ma xool ci yow rek mere ma. wax ma fan nga ne rek ma jël si la. Ok les gars, voilà donc Quentin qui est connecté actuellement du côté de Caman. Merci à Aïcha, Pendra, et toute la Mifa Bari, toute la Mifa Ngiran du côté de Caman. Kay ki ma comprendre be wóor na ndax sama xol ci yow la xamee doole mbëggeel sama mbëggeel
ci yaa bu doon ndox sax géej du ma doy xàmmee naa la kanam bi may wéttali man mi naa la sama mbëggeel ci yaa bu doon ndox sax géej du ma doy wax may dégg ci ay bët laa lay tontu xool ma xam ni maa ngi koy yëg mbëggeel lay fiil si li nga may jox nangul naa la tëjal xol bi jëlal caabi sànni géej man gëm naa ni bànneex bu réew bi aljana la am te gis naa ni sa président su xol yow man nga fa fal gis sa reetaan daf may fàtte loo mer xol la kontaan mooy sama propre remède chéri del wax ni jaay boo dul dégg jarbaat woo naa la ni ndeer yaay sama saajabaat Merci à my brother Xeetu Jomba préféré sa tur lay bëgg Xeetu Jomba my friend content ci moom carrément xol bi nga dëkk te gis naa mi ngi pare affaire yu yéeme tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ fépp di réclamé yaa fi ne sama mbëggeel ci yaa bu doon ndox sax géej du ma doy xàmmee naa la kanam bi may wéttali man mi naa la sama mbëggeel ci yaa bu doon ndox sax géej du ma doy. Attention, c'est dans tes oreilles que ça se passe. Et